li tax nanguuma beure kon buñu déggé balla mom mo nangul beure mais dégg nañ nak ñu balla mi ngay avance té amna promoteur bu ñoo jox avance avance bobu avance bi ya kan la ak ban promoteur la ah mais je pense que man yow ci la ko déggé dé way wax ma rek bayyi may def wallahi dama wor billahi wallahi wa tallahi nek ma wax ken jëlu ma wax ken ci yow la ko déggé ya mo ko do wax Je suis en train de me faire un peu de temps.